alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci saxiixul buxaari di leen fàttali suñ bopp solos guddi yi nga xamante ne nii ci lañ toll muy ashrul awaaxir di fukk yi nga xamante ne nii moo mujj ci weeru koor muy fukk yoo xamante ne nii genn guddee ngi ci nga xam ne moo gën junney weer comme ni ñu ko alquran waxee laylatul qadri xayrun min alfi shahrin ngir lan malaaka yermande yi nga xamante ni yàlla dina leen wàccee ci guddi googu muy guddi yoo xamante ne nii bu ñëwaan comme ni ñu ko sayyidatuna Aïsa ridwanullahi alayha nettalee ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi al-ashri al-awaaxiri maa laa yajtahidu fi gayrihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na góorgóorlu ci jaamu yàlla yokku itteem ci fukk yi mujj yi loo xamante ne ni daanu ko def ci fan yu duhut yooyu loolu di tegtale màggaay fan yi nga xamante ne ni ci lañ toll kon war nañ cee góorgóorlu lépp lu waaye doon def ci lu baax ci ay nawaafil ci ay istigfaar ci ay salaatu ala nabi yokk ko lu raw lam daan def ci fan yi weesu ku ci sàgganoon nag ba mel ni man na dabaatal ci fukk yi mujj yi sayyidatuna Aïcha radiyallahu anhu moo ñu nettali ne su fukk fan yi mujj yi ñëwaan ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan beru ay soxnaam dundal ay guddeem ci jaamu yàlla waaye yee waa néegam ci jaamu yàlla nga gis ne responsabilité la ci képp kuy wayjur muy xiirtal njabootam ci jaamu yàlla kon nañ gën a yëkkati yi tey gën a yokk góorgóorlu yi ngir def ci loo xamante ne nii yàlla mën nañu cee jéggalee comme ni mu ko waxee ci beneen riwaaya ni képp koo xamante ne nii taxawee na weeru koor def ko rekk ngir gëm ak sàkku yool yàlla jiita jéggal ko mboole mi baakaaram naka noonu ku taxawee laylatul qadri ci gëm yàlla ak sàkku yool yàlla jéggal ko mboole mi bàkkaaram yi nga xamante ne nii jiitu na ci beneen riwaaya ak yi nga xamante ne nii dafay ñëw mu ngi ci kanamam ala ayati xaal nañ ci yokku itte yi sàkku ci ngërmande yàlla ngir ñu mën ko cee amee Baay Ñas radiyallahu anhu bokkoon na ci ay woyam sax mu ne idal ashruuna min ramadana walad fa waasil dhikra leylika binnahaari wala tarkun li aqraani sigaarin laqad daaqa zamaanu ala sigaari mu ne bu ñaar fukki fan yi weeri koor yi wanee ginnaaw bu des fukk yi na nga jokk sa tudd yàlla gi nga doon def ci guddi gi ak gu bëccëg gi bi maanaam na nga tudd yàlla waxtu wu nekk waaye bul toog ak maas gi nga xamante ne ni ay xale lañ ndax jamono ji xat na lool ci nga war a toog ak maas gi ñu la koy yàqal kaa ñu lidoog kaa ñu mariyaas ak ngir rey temps bi déedéet bul def loolu temps bi danga ko war a dundal ci topp yàlla dundal ko ci ay istigfaar dundal ko ci salaatu ala nabi dundal ko ci lépp loo xamante ne nii mën nga ci amee ngërmande yàlla kon yal nañu yàlla xiir ci lépp loo xamante ne nii lum gërëm la yàlla defal ñu tawfiq bañ mën a jooxee suñuy farata num ko bëggee wa ma dalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah